toog fii yëpp di wax ci turu coalition citoyenne le peuple nga xam ni fii ci kaw rek ñu ngi fi toog ak le camarade Clédor Sène ak le camarade Abdou Karim Gueye le coordonnateur Mansour est empêché mais di leen wax ni ñun coalition citoyenne le peuple comme niñ ko doon defee ñun ñëpp les leaders en 2011 taxaw tem ni bu kenn soppi sunu constitution ni dañuy tere ticket présidentiel ba ñu xeexoon ba ay nit seen bakkan rot ci loolu ci lañ taxaw ba tey après 10 ans ñu taxaw di ko célébrer ñuy wax ñun waa coalition citoyenne le peuple lu tax ñu tuddee sunu coalition le peuple mooy que fii kenn amu fi doole peuple sénégalais kese moo am doole président Macky Sall doole bi muy jaay sénégalais yi dañoo war a pare pour jënd ko lépp lu mu ko jaral waral nañu ko jaral ñun sénégalais yi parce que réew mi dañ ko fee falaat ko fi ci ak càcc bu leer nañ léegi nag mënatu la falu fegal na day dem abal ñu sunu réew ñu jox ko keneen ku nu wóor lii rek moo am mënta am leneen su bëggee jéem a jalgati constitution Sénégal bi nga xam ne li mu wax lu leer la danañ mobiliser le peuple sénégalais ñu dox fekki ko palais de la République déloger ko du palais de la République loolu mooy li nga xam ne ñu pare nañu pour loolu président Macky Sall mu leer ko ni ko su fekkente ni li muy mébét ak lambaram ji mu nekkee ci réew mi lambaram ji mu nekkee ci réew mi lépp xam nañ li ko lal mooy di jéem a wuti pexe pour jéem a nekkaat candidat en 2024 te moom fegal na te ku fegal da ngay jox sa wujj mu aaye mooy dëgg li mooy dëgg donc duñu ko may dara léegi nag ñun message bi ñuy envoyé ñun le peuple mooy ñun la coalition citoyenne wóoluwuñu fichier électoral bi ñun wóoluwuñ ko te ñu ngi wax politiciens yi que bu leen wóolu fichier bi parce que fichier bi c'est un fichier piégé moo tax ñun alxamis ñu ngi woote benn rencontre ak la presse sénégalaise boo xam ne dañu war a présenter ñun lu ñu gis par rapport ak le système électoral ak lan lañ nar a proposer avec un expert qui s'appelle Bakar Ndiaye bi nga xam sunu coalition la bokk pour ñu présenter ko pour won sénégalais yi ni fichier bi baaxul te waruñ cee dem élection parce que suñ ci demee élection day sàcc élection yi parce que fii ñu bari dañ leen a bindal ni mënu leen a voter ay xale yu ndaw lañ mosuñoo am benn problème am leen droit voter ñëpp dañoo war a voter parce que réew mi président Macky Sall moomu ko voilà loolu mooy dëgg maintenant pour terminer message bi ñuy lancé ñun la coalition citoyenne le peuple mooy opposition sénégalaise li leen di ñaan ngir yàlla ci yëpp élection yi fi am yëpp muy élection locale muy élection législative muy élection présidentielle def leen une forte coalition peuple sénégalais bi jox leen biir ñun loolu lañu bëgg c'est-à-dire mënuñu fi nekk ñuy dem à une élection présidentielle ñuy nekk di diviser wu aujourd'hui le peuple sénégalais a besoin de changement kon nag changement boobu mooy ànd leen ñu dajaloo boole doole ji jox leen ko ngeen jële fi système bi fi nekk teg fi lu bees Sénégal jëm kanam jërëjëf. ñu bare chanté nañ ko léegi Macky dee na su leen ko Macky dee na su leen ko alors li ma bëgg préciser ci loolu waaw mooy borom pexe la balaa ñu koy suul nanu taf bakkan bi xool ndax du sëqët moo gën a wóor ndaxte dafa bare pexe kon na ngeen xippi seen bët bu baax ci ay mbiram manifestation bii nag 10 ans après le 23 juin 2011 constitue une preuve suffisante de l'échec du président Macky Sall 9 ans
après à la tête de la magistrature suprême lii am doy na sëkk pour évaluer le bilan de Macky Sall ndaxte tey ñoo ngi mobiliser wu waat fii dans les mêmes conditions et pour les mêmes causes. Les causes du 23 juin moo doon tripatouillage constitutionnel pour se maintenir au pouvoir. C'est ce qu'il a eu à faire en 2017 avec l'introduction du parrainage. Les causes en 2011 moo doon la persécution d'adversaires politiques, l'embastillement, leur emprisonnement. Tey jii moom le président Macky Sall nekk di perpétuer. Les causes en 2011 moo doon le mépris des populations, leur appauvrissement pour le bénéfice de ses compagnons véreux, pour le bénéfice de ses alliés véreux. Loolu la Macky Sall nekk tey di defaat. Kon ngeen xam ni ay positions ñoo changé, ay positions ñoo varié, mais les problèmes demeurent constants. Je pense que loolu lu wér la mais li ci gën a doy waar pour wax rek ni borom pexe la. En 2011 on était là le 23 juin 2011 dans la même posture de défense des intérêts du peuple sénégalais. Et en 2011 heure bu daan ñëw place de l'Obélisque, Barthélémy Diaz ne me laissera pas mentir, dafa daan ñëw di bokk ci poqataanam benn mer gàddu mooy maanaam benn lal bu ndaw boobu lim ci doon wax mooy moom il est prêt à aller en prison pour la défense de la Constitution. Mais ci pexeem fexe na ba bu grenade lacrymogène tàkkee moom mooy njëkk daw dugg ci otoom dem yoonam, moo tax mosul dem prison, mosul dem commissariat central. Kon kooku ay pexeem jar na sóoraale. Mais c'est le président de la République. Le plus dangereux dans tout ça, le plus dangereux mooy instant bi nga xamee ni nit ñi ñoo ngi sonn xiif, tibb nga ci tànk yi bu baax Bougane, nit ñi ñoo ngi sonn xiif, mu jël ay cylindrem def cortège am di dem ci population yi nga xam ni délaissé na leen pendant ay années, yóbbu fu ay action, delloo fa ay verbe d'intention, indi cortège bi nga xam ni ay gaz la leen di indi cortège bi nga xam ni ay cylindre la, alors que population yooyu nga fekki li lu soxla mooy nga jëndal leen fas, jëndal leen leneen, jox leen condition pour ñu mën vivre décemment, ñu mën dem seeni tool, mën a bay dundu, mais également mën am infrastructure de santé scolaire pour mën a yam ak sénégalais bi nga xam ni mi ngi nekk Dakar. Mais nga dem di leen mépriser, nga dem di leen narguer, je pense que loolu c'est malheureux. Li malheureux encore mooy ñi nga xam ni le 23 juin ñoo yoroon xeer seen loxo di ko sànni contre cette loi constitutionnelle, tey jii nii seen même loxo boobu ñoo fa yor le maillet bi nga xam ni à l'Assemblée nationale mooy adopter toutes les lois anticonstitutionnelles, des lois pires que celles bi nga xam ni moo ñu mobilisé woon le 23 juin 2011. Vraiment, vous êtes le peuple qui mérite tous les sacrifices. Et on m'avait dit dans l'armée, bi may def formation militaire, dañ ni ma bu peuple bi soxla fàtteel sa bopp nga taxawu peuple bi. Et tant que vous aurez besoin de nous, nous serons à vos côtés. Et ça, c'est clair et duñu ci varié. Vous êtes unis et vous avez lancé un message à l'opposition. Je pense que l'opposition a saisi le message. Vous êtes venus sans couleur. Vous êtes venus unis pour le Sénégal. Nous avons l'impérieux devoir au niveau de l'opposition de nous unir pour les locales,
pour vous faciliter le vote et gagner les locales. Parce que les élections locales, bi-élection locale, mooy premier tour élection présidentielle pour 2024. jàpp leen ni la présidentielle de 2024 est une élection à 4 tours. Le premier tour, mooy les locales de 2021. Le deuxième tour, les législatives de 2022 et les 2 tours de 2024. Donc, pour faire partir Macky Sall, gagnons-le au premier tour des élections locales de 2022 et nous vous demandons tous de vous mobiliser pour son départ. Je vous remercie et je vous adore. Merci beaucoup. Merci beaucoup, Président Déthié. Car Instant, chaîne d'actualité sénégalaise qui vous donne l'information à tout instant. Abonnez-vous sur YouTube, afin d'être les premiers au courant des tout dernières nouveautés en vidéo. Page Facebook Dakar Instant, téléphone, plus 221, 77, 561, 55, 46, 77, 506, 85, 74, 78, 123, 86, 56. Adresse email dakarinstant@gmail.com. L'actualité à l'instant, c'est sur Dakar Instant.